luy lu baax rek nañ ca nekk. di Mbaarum Xasida TV. nekkal ko chaîne yi Cheikh Khadim ci xasida yi. mu dib liggéeyam waaye xasida yi nag mooy liggéey bi moo jiitu ci liggéey bi. bismillahi rahmani rahim. alhamdulillahi rabbil alamin. wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin. sayyidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi wa sallama taslima. bokki jullit yi, bokki taalibe yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen balu xaq, di ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaqa sunu borom yàggal ko fi te wéral ko ba naal yi mu naalal lislaam mu àggale ko ànd ko njabootu Cheikhul Khadim jàng mboolem kilifa diine ak jullit yi. di nuyu kilifa bu baax gi nekk ci jataay bi di Serigne Dame Diagne. muy jël nuyoo kilifa yépp di ko teg ci sa loxo, di la ziyaara bu baax, di la jox sa wàccuwaay. ñaan yàlla suñu borom mu yàggal say kilifa sa kanam te yàggal la fi ba li nga yéene ci ëttub sa maam si Isa Diagne nga jëfe ko ni nga ko bëggee barakati Cheikhul Khadim. di nuyu Serigne Youssou di jaare ci moom it nuyoo sunu waajur yi nga xam ne moom la ñuy ñaanal ak njabootam yépp. maa ngi jël nuyoo di ko jaare ci Serigne Youssou te Serigne Pathé nekk ca bopp ba. noo ngi koy nuyu ak jigéen ñi yépp ak waajur yi fi nekk. di jël nuyoo yooyu jaaree ko ci Serigne Youssou Diop ñi nga xam ne tey jii bari na ci ñoo xam ne seen teewaay ci béréb bi jëmmam a tax, ngir yitteem waaye jokkaleem waaye taxawaayam. Serigne Youssou day nit ku baax, lii mu wax ci man ñi mu jëflanteel seq ak ñoom ñépp loolu rek day wax ci ñoom. loolu mooy tegtale ne nit ku baax la. keneen ku mu doon wax ci yow it day wax ne sama xarit la, sama wëllëre la, sama soppe la. li tax it mu di ko sañ a wax mooy li muy jàppee ku koy jàppee sañ nga koo wax, mooy jàpp ngir jëmi Cheikhul Khadim. wax naa ko ci biir la ko ngërëmi nit ñi ak seere yi baax na lool, waaye man de gën naa laa jàpp tey ndax lii sa bunt wax di Serigne Dame seere ko ci yow. ndax nit day am kilifa te bu la sa kilifa seereere rek doy na sëkk. te ñun fekkee nañ jataay bi cant yi ak xamle gi mu xamle seen diggante. sunu way jur yi bàyyi góor yi ñun ñëpp dañuy sant yàlla ndax bañ fi nekkee ca bëccëg ba léegi ku yëkkati kàddoom rek da ngay seere fa ngay jeexale mooy ku bëgg Serigne Touba la, ku bëgg xasaa yi de. kon bu boobaa da nga naan nii njaboot gi mel kat laa garwa, kon noonu rek la ñu war a mel. noo ngi sant yàlla nag bu baax di ñaan yàlla it lépp luñ fi jàng ci alquran, luñ fi jàng ci xasaa yi, luñ fi def ci ay jëf yu yiw ki baax, yàlla suñu borom def ko ci ay misaani xasanaatam ak mboolem ña ko fekk ca barzaq ak kum fa fekk. ahlu xasaa yi di maa ngi jël nuyoo bi jaaree ko ci sëñ Abdou Lahad Gaye. kàddu yi mu wax ab soññee la ak laxasaay, waaye sëñ bi moom jaral na ma dee. loolu moom xam naa ko, xaw ma am naa jomam de waaye jaral na ma dee moom. loolu moom xam na ko moom sëñ bi, man nii xam naa ko. sëñ bi moom jaral na ma dee. dama xamul ne dañ koy fan yi dañ koy wootee léegi géewu dee, waaye moom xam na ne moom jaral na ma dee moom yàlla xam na ko. kon yàlla na sax ci ñun ñëpp ndax loolu ci jom la bokk. bëgg gi it moo ciy dimbale nit ba nit di ko bëgg, waaye liy tegtale bëgg lépp rek yàlla na ko defal ñun ñëpp ba ñu am ko. waaye ku ko bëgg it xam ne bëgg nga lu mat a bëgg. di nuyu sama rak Serigne Saliou Seck moom it alxuraan ngi ci jataay bi. xam naa bu ñu tënkee ay kaddu du jomb la ca des gaa yi wéyal seen yëf, waaye ñu xam ne bis bi daal ne ko sëñ Youssou waxee jaral na bàyyi sama yitte ñëw ngir ñaanal gi muy ñaanal way juróom sama way jur la seq nañu ko ndax lu ma woote sëñ Youssou fekk ma ci
kon nag nit ki bu mënta leble it war a mën a jéem a fay bor moom moo ko def ci noonu rek jàpp ko ci di sant yàlla bu baax it ci jataay bi ndax jataay bi jataayu texe la ndax jataayu tudd yàlla muy majlisu dikr loolu mooy jataayu texe te xasiide yi dikrun wa shukur la defe naa loolu la sëñ bi wax yemu ca sax wa sadaat nga xam ne loo xam ne tudd yàlla la kañ ko la sant yàlla la jub la lépp la te yàlla jubal xalimaam kitaabati dikrun wa shukurun wa sadaat allahu arshada qilaami wal bidaat arshada qilaami wal bidaat kon dikrun wa shukur te lu ci nekk ndigal la fadkurullah lu ci nekk ndigal la ñaan it day jariñ aji ka jiitu ni ko Sëñ Tuubaa waxee di jariñ ñi fi nekk di waral it ab yool iti doa yanfaxu mayitan fi lxubuur wa yanfaxu lxay wa yujibu l ujur ñaanal ko fi bàyyi ko day jariñ ña ne ca barab ya waaye dafay jariñ nag ñiy dund ba noppi di ko ñaanal ab yool da koy waral wa yujibul ujur kon day waral ab yool ak ngëneel rawatina nag di ko ñaanale ci façon yéen wii mooy toog ci jataay bu sell jublu xibla di jàng alxuraan di jàng xasaayid di teewlu te xasiida di ñaan gu nangu ñaan gu nangu la xasiida Sëriñ Tuuba mi nga xam ne mooy borom xasiida yi ci Ahmadu Bamba Xaadimu Rasuul mi nga xam ne turam wu ne daraja la turam wu ne martaba la turam wu ne maqaama la turu boppam wu nekk ak la ñuy saafara te loolu léeg-léeg ma wax ko gaa ñi dox ci asraar léeg-léeg nga am tur woo xam ne dana yaa nangam miilu yaa nangam jiisu yaa nangam siisu ñu ne boo ko wooyee mu wusi te woowu tur léegi-léegi mu dox ci jalaal tàng nit di ko woo fekk am na tur wu tudd Ahmadu woo xam ne jërul idaaf Bamba wala Xaadimu Rasuul wala Cheikh Ahmadou Bamba lu ci nekk mas na maa gis genn nit ci benn bitim réew am réew mu ma tukki woon fekk fa genn kilifa mu ne ma dafa am kilifa gu mag bu bokk ci nit yàlla ñi ngoo xam ne lu mas a ñaan mu nangu bi muy génn àdduna dina ma kaay ma jox la turu yàlla yu ma yor nee na ba ma ko waxee ma dajale la ma am bu samay këyit defe ne li muy bind ndax kooka loo ko mas a wax rek mu faju ne ba ma dajalee yooyu mu ne ma damaa war a génn àdduna te bëgg laa bàyyee turu yàlla woowu daal na ko xam nga ku ñuy wax Ahmadou Bamba quoi moom mi joxe tur yi daal na ko Ahmadou Bamba de moom la tubaab yóbbuwoon ci géej gi nga xam ne xamul sëñ bi ci xaminu zaahir daal na ko moom la tubaab yi yóbbuwoon ci géej gi de dañuy wax ne sax njaareem la mujj mu ne ko kooku nag lu ma sa dëgër turam laa koy nooyee te ka ma ko wax néewuloon Sénégal ka ko joxoon tur yi néewuloon Sénégal ma dem ba toog ci néegam ba wax loolu nga xam ne li ma ci gën a yéem dane ma dégg naa sax mooy bàyyi Cheikh daat ak Sëñ Saliou nga xam ne xamul sëñ bi ci xamu naa waaye tur wa xam nga fa muy jëlee tur wa mooy doy waar ndax sëñ Tuubaa turam yi ay maqamaat la yu kawe Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul ak Abdoulaye Abdul Xadim nag Abdul Xadim moom mooy kékk ndax Abdul Xadim moom la ko suñu borom tuddee Abdul Xadim sammaytani xat an bi abdikal xadim yaa man yaquudu li busharatin tadum loolu tur woowu la loolu rek mënees na cee doxal loo bëgg ci àdduna ci turu sëñ Touba bismillah barki borom Touba Ahmadou Bamba Xadim yépp looy musloo ko nangam turu sëñ bi moo tax sëñ Moussa Ka wax ne bu may lekk baa may naan Sëriñ Bamba laa di woo mu far wuutu bismillah barki borom Touba waxoon na borom Daarul Muxti moom sëñ Touba na ko Cerno ginnaaw turu yàlla wu man mii sëñ daam mi maamoom sëñ Issa Dieng sëñ bi joxoon na ko tur woowu laaj naa ko sëñ Sidina Dieng mu ne mas na ko wax sëñ Baara Dieng mas na ko wax mu laaj ko mu xisa ba demee te booba sëñ Touba Cheikh Issa dafa ñëw ci moom na ko da ngaa nuru yonente bi ba nuru ko tur yu bari daam ak Ahmadou di tudd sëñ bi na ko Issa Dieng ku ne laa am naa turu biir jógal foofu Cheikh Issa dox ay jéego sëñ bi woolu ko mu ñëw mu ne ko loo ci namm mu ne ko du ma ci fal kenn du ma ci folli kenn de mu ne ko baa doo ko wax kenn
mu ne ko Mouhamadou Lamine mi sama taaw sa du ko xam mu ne ko jege si Cheikh Issa ñëw sëñ bi dëpp gémmiñam ci nopp Cheikh Issa tofli ko ci nag ku dul yàlla ak rasul lay xam mooy tur bi ñu koy wooyee ëllëg bu jaam ñëpp dajee ci penc ma te tur woowu demaan naa ba gëstuwaat ba xam ne Cheikh Issa Diène mas naa am bis mu jëm xabbaan ne ci oto bi ànd ak mag ñi oto bi ñuy waxtaan sëñ baaraa ngi ci oto bi ba yàgg waxtaan wi neex rek oto bi mel ni lu taar bëgg a daanu ci kàmb Cheikh Issa na dégg oto bi delloo siwaat boppam ba jub ba jàll Ndakaaru ba noppi ba guddi mu woo sëñ baara na ko waaw xew-xew bi ci bëccëg nu mu demee woon mu ne ko oto bi de ni mu taaree mu ne ko booba de wenn turu sëñ Tuubaa rek laa woo juróom-ñaar fukki malaayika ñoo jubanti oto bi daal na turu sëñ Tuubaa woowu nag ku ko xam yaa ëpp juróom-ñaar fukki junni wala yu kàttan léegi woowu tur kon lu mu doon asmaa'ul husna am na juróom-ñeent fukki tur ak juróom-ñeent ñu côté benn sëñ Tuubaa mii noonu la am tur ñu côté fi na am na ñoo xam ne ñu bëgg Ahmadou am na kilifa goo xam si Abdou Karim Touré mooy bàyyi mas na maa wax ne ma tur sàngam di ku ko bind sa mbubb boo layoo doo dem kaso te sëñ Abdou Karim moomu moo doon wax ne maa fil bariyati man jaayu maadiluhu ilal kasuba la si yahwil ka abati nee na ki dàqaw lu dëgg ci adduna mooy ki ne sëñ bi diwoon roo ñaa ne bu la loolu laaj kan moo dàqaw lu dëgg rek mooy ki naan sëñ bi diwoon roo loolu sëñ Abdou Karim Touré wax kon loolu li mu jublu rek ci tàmbali la mooy jëmmi turu sëñ bi rek li man moom mi bind xasaayid yi xaside yi nag di doon loo xam ne nit ñi dañ cee wute ay tolluwaay ki dimension xaside mi ngi mel ni nit ñëw na la bët seet bi mu ñëw na la may ma cere benn waaye na la may ma cere mu ne dama ruut damal faru bayal ngay toppatoo ba am dugub boo waree wallat loo war a jekk-jekkal bay bayaat def lu nekk góob jot mu góob nga jaar bojju def lépp door a soqwal mooñ tay yooyu yëpp ba noppi door a am cere xasida nag cere ju noppi la ànd ak ñeexu mota boor ndax lu tax wali ya jut wali la si daani li nadmihi bil amni wa ridwaani waqbal bihi nadmiya hada ya karim wa habli man bihi yunaaji maa yarum xam nga loolu kon wax jeex la na nga nangu sama ñaan gi ma ñaan waqbal bihi nadmiya hada ya karim wa habli man bihi yunaaji maa yarum léegi nag képp koo xam ne yaa ngi deyaaleeg yàlla di ñaan ci xaside gii yow yàlla nungul ko kon xasida ñaan gu nungu la ba noppi muy loo xam ne nag dafa séddalikoo ci ay xaaj ci xaal yi ko sëñ bi doon bindee xasida yi di liggéey bi mu doon liggéeyal yonente bi alayhi salaatu wasalaam di ko tagg ci ay guddi di ko tagg ci ay bëccëg muy lu séddalikoo nag yenn yi di ay munaajaat yenn yi di ay fiyudaat yi di matxu yi di sanaa yi di shukru yi di istiqbaar yii kenn jotiwu ci yoonu kenn newu ci daam ak boroomam képp kenn jotiwu ci moom rek la yooyu mooy waral léegi-léegi wenn rëcc ci tabb ci biir gaañ yi nga xam ne moom sax daana ko laaj lu léegi-léegi naam nangam ba génnul ñu ne génn na de fees ki muy fees bopp te yéem gi mu lay yéem lu ko gën a kawe am nga xam ne tey bu ñu amoon ndigalul rek léegi-léegi ñu ne yi denc ci xol yi tañ di ko doxee ñeme koo paccatal kon gaa ñi danañu gën a ub seeni làmmiñ gën a yéemu ndax waxam fa mu toll ak la mu jëf na mel bu fekkoon ne xamuñu ci dara it bu ñu gisee yéemu tënk ci ne yaakaar na ko ci biir xasiida yi loolu la ñëpp di wut wa bimtidaaxika arju haahuna wa gada fawzan wa ribhan wa ridwanan yuqarribuni wal amn min kulli shay'in dimnahu darar wa sitr wa nasr fi ahli wa fi watani comme nañu xool loolu wa bimtidaahika ci tagg yi ma la tagg yow alayhi salatu wasalaam te lahum tidaahi ba'da najaahi inda sabaahi wa fi lmasaa'i salatu sitta bi mati sitta taatihi batta waaye maa tisaa'i ak am fayda di la kañ di la ñaax waaye foo teg boo teggee ma teg mooy maa tisaa'i husnul ixtifaa ibaadu rabbi la sharika la
mu ne ko ci tagg yii ma lay tagg nag arju haahuna wa gada ci lay yaakaare tey ëllëg fawzan wa ribhan ak texe bu ànd ak tonewu wa ridwanan ak ngërëmul yàlla loo xam ne yu xar bi bu nii dana ma jegeloo borom bi wal am ak kóolute sécurité min kulli shay'in ci mépp mbir moo xam ne dimnahu darar laxase nañ ko ca àll ba ëmb ci biir ay lor na ma ko xasida yi aaral loolu laa ci yaakaar loolu nag suñ borom da ko defal ni mu ko bëggee ba demee ci xasida wa kaana haqqan alaynaa nasrul mu'miniin muy xasida goo xam ne sëñ bi la cee bari na yu ko waaye lu mel ni wa kaana lu mel ni xasida nuuru daare ni sëñ bi ci boppam daf cee jàngale boppam wa kaana haqqan alaynaa nasrul mu'miniin sëñ bi ni mu ci waxee boppam ni nga koy xamee par ay séquence la baarakta lii yaa rabbi fi xuruufi wa gayriha wa jutta bil maaruufi kon dalay war ne lii moom ginnaaw ak barakatu tabbi ne ci biir nag lu mu ca bëgg a wax dana mën a am mu ne yàlla jox na ma lépp lépp la wax lépp te duutu fi jóg ndax dane ataani yàlla ndax yàlla jox na ma la wax wala yu'ti nii wala dana ma jox wala aati nii wala jox ma dana ko aatayta nii jox nga ma yaa ngi lu muy doon yéen jàngkat yi mu nanga ma moo ne alif ak laam nga dikkaat maarifa la teg ca aljamia muy lépp duuna salabi lépp la yàlla jox ma nag wali taquudu suula waxta talabi lépp lu ma bëggoon a wuti waxtu wu may jóg di ko sakku ji bu demande bi dugg rek ñuy exécuté wali taquudu suula waxta talabi kon lii aw si lilladi uridu xoola jox ma lii aw si lilladi uridu lépp lu ma bëgg jox ma ko wan fa bi yàlla wara ba ma ca jotee ba noppi nag jariñal ci mel nit ñi gis nga noonu mu waxee li aw si lilladi uridu wan fa bi yàlla wara yaa mughniyan an ma defaa ma xawta qasda durri lii bil muntaqa ma xawta qasda durri lii bil muntaqa wa qulta lii maa waddahu dawi tuqa ma xawta qasda durri lii bil muntaqa lépp luy lor yàlla fegal na ma ko ci daraje yonent bi alayhi salaatu salaam waaye lu gaa yu baax yi doon bëgg nag dawi tuqa waaye ragal yàlla yi wa qulta lii nga wammatal maa waddahu lañ bëggoon dawi tuqa waaye ragal yàlla yi waaye ragal yàlla yi liñ doon bëgg mën nga ko jox kon bu ne suñ borom jox na ma lool mboolem way ragal yàlla yi liñ bëggoon suñ borom jox na ma kon jox nga ma ataytani maa laa yazaalu abada jox nga ma lu dul dañ mukk di nekk ajam di yéeme ba faw ñeel way gaay yu baaxee ma am ko loolu bu fekkoon ne fi la Sëñ Tuubaa yam ci xasidaam googu mu doy waaye boo ko dee noonu lu lay dal nafayta kulla man qalaani fa harab lima yasuuhu dawaaman daa kurab moo tax subhaanahu wal karim wal hamid wa kullu man lam yaxwani hoo kamit moo gën a gaaw moo gën a gaaw subhaanahu wal karim wal hamid wa kullu man lam yaxwani hoo kamit maa ngi koy dóor téeméer 100 fois waa ji mënal na ma dara dana ma toroxal dana ma gàcceel dana reetaan ci man amul na jooni jooni léegi ñu ne ñu ngi lay xaar ña ne sa kër ñëpp toog ñu ne yaa ngi ñëw nga ànd ak nag subhanahu wal karim wal hamid bu fekkee xam nga dëgg-dëgg ci biir xasida googu nag sëñ bi di ci jàngale boppam wax ci jëmmi wakkaana ni mu nekk ak li ko suñu borom jox mu ne kon waxatul moom ndax damir yi li mu jëlee ci moom waaye nag mun na ala qaari dil xuruuf bi maa yafuqu danna min maaruf moo tax sëñ Tuubaa ne gëlee mu tukkal la attan na sëf bu ne moom xasida wa kaana haqqan alaynaa nasrul mu'miniin sëñ Fallu ne la fekk naa sëñ Tuubaa di ko jàng mu ne ma xasida gi lu mënta saafara amut nga xam ne waxuma la yow mi koy toog di jàng waaye buntu kër yi wër rek yaa amee seen sécurité lu jàpp ndal la defe naa
Jaksasin Ramadaan Jaksasin 1323 ca gànnaar Jaksasin la ko sëñ bi bind ca gànnaar ba muy tumuranke sama du xat awsalta lii fii Ramadaan maa runtuhu min ka xablu bi fayadaan boo ko dee jàng di ko setantal xam ko ni mel bu dee ci xasida gi maa wax léegi di Nuuru Daarayni li ñuy wax lépp lu ko gën a rëy da ngay dégg sëñ bi nangam waaye xoolal li sëñ Tuubaa wax sëñ Tuubaa nee na ci biir xasida gii di Nuuru Daarayni jammalanil jamilu tajmilan yuri ajaibal xam naa yi ngay wax yëpp da nga ciy taafantul nii rek waaye ci sëñ Tuubaa nga jëm amul xam naa ci amul nga jëm noonu lay xaar ba ko tuddaat ko dégg nga ajaibal mufhimiza taxayuri ak maa salaamin lii yaquudu mufhima dawil xila wa nukri xoqan afhama sëñ Tuubaa nee na jamono june yàlla damay wommatal ñuy wedam loo ñuy weddi ak di ma bañ maa salaamin lii yaquudu mufhima dawil xila wa nukri xoqan afhama te loolu mën nga ko xamee ci mbirum sëñ Tuubaa saa yu ne du fi rek mu fa te lu gën ñëw gën a la fa maa salaamin lii yaquudu mufhima wali jaxalta bi ko kulla shahr fawqa ibadatil wara waaw bokk yi lu gën a rëy loolu sama wenn weer wu nekk yàlla def na ko fawqa ibadatil wara fi dëhri mu kawe jaamu yàlla bindee fi ci kaw suuf wali jaxalta bi kulla fasli wa sana fawqa quyuri man adabu xasana am na feneen foo xam ne du nuuru dane xalima yi ma doon sëpp di bindee di ko taggee rasulaay waxul daaji waxul xel mi waxul xirtaas yi waaye cati xalima yi ma doon sëppee di bind moo kawe ci yàlla ku ma sa sujjóot baa nga jaamu yàlla xoolal loolu wel melokaat ni mel nga xam ne ay daam la ak i xalimaam bokkul ak jëf yi muy jëf ci biir mbind mi kayit yi rek daa am lu mu représenté daa ji am lu mu représenté xalima gi am lu mu représenté bokkul ak maa umida dikka di ma shuhada fi xasidu man bi fawzin shuhida waaye suñu borom defal ko mu wax ci li maahin Bachir wax ne sama ndeyjoor bii moo raw jësi juñ rocc ca biir noonu ya sëñ Tuubaa yorut paaka yorut jësi yorut fetal yorut dara noti noonam lu ko kom noto yamini ala al aadai sayfun muhannadun fa man lam yusalim nii yemut waxo doo xisi sama ndeyjoor bi moo raw jësi juñ bocc ku ma jàmmulu da nga dee da nga am gàcc ndeyjoor bi lan moo ci toppaat si maamu sabil islami fiiha fa man aba mu kusiye fi dunya udil la maal xisi sama ndeyjoor bii moom la yàlla tàllal teg ci nosu gaañi kon moom Serigne Touba ci boppam ni yàllay tawee ki bay gerte am gerte ki am dugub ki am leneen noonu la yàllay tawee ndoxum bëgg sëñ Touba ak liggéeyal ko dégg naa daal sëñ Moustapha Abdou Khadir wax loolu ne sëñ Abdou Lahad ko waxoon mu ne toog xam ne xalaat ne daal ak taalibe nit dana ko yéene doomam du ko mën a jox baa nga yéene ko saxaar doo ko def waaye kii borom yoon wee koy dimbalee nit du lu ñuy propagande ko créer virus la boo xam ne bu ne la tap xamatoo lu am ak lu xew daam rek ngay xam te sëñ Tuubaa nee na ni ma waa suuf bëggee way dëlëf yi la ma waa asamaan bëggee man wa habtali fil ardi wa sama hubban wa ta'minan ma'an nama waa kaw dañ ma bëgg waa suuf bëgg ma moo tax Cheikh Ibrahima Diop al-Mashar nee na boo demee ci pays yàlla yooyu juróom-ñaar boo demee ci pays ka ñuy bëggee mooy Cheikh Ahmadou Bamba nee na moo fa gën a siiw moo fa gën di sharif aw turam daj na sharifun shahirun fi samawati dikruhu wa fi malay ala waxat kaana ahmada nee na pays juróom-ñaar moom la ñuy sant moo tax Sëñ Tuubaa waxal boppam ne ni ma bëggee gaa yi lañ ma ko mujj bëggee ba may mbégteem yonent yi man ak saxaaba yi noonu la ma jinne yi bëggee door a jébbalu ci man ñi di julli xat waddanii man amanu fil jinni di ci baaxin kaana li bil man ni bokkut ak bi yata'allaqa lazina aslamu kon na ko nikk rek bañ ko booleeg dara jox ko sunu lépp ndax moom daa man tey man ëllëg Sëñ Tuubaa moo tax bu nu kenn yokkal loo bokk yi bu nu kenn découragé loo bu ku ñuy jéem a découragé moo ñu war a encouragé ginnaaw doo daam te li ñuy yaakaari wuñ ko ci yow waaye kuy ànd ak Sëñ Tuubaa daal lu koy dal baax na ñëw ci noonu waaye noonu bu nu amee ngor ak jom xam ne li mu nu dig tey
ëllëg ñëwagul tey jii la tàmbali kon waruñoo am dara te sëñ ma jëmb si la nee na maay sotti Serigne Touba muy jàpp ba yàgg mu ne ma xinne dama ma jëmb si la ma ne ko Mbàkke mu ne yaakaar yi kenn ku ma yaakaar du tas ne ma ne ko alhamdulillah mu ne ngir ëllëg yowmal qiyaamatul akbar bu jaam ñëpp teewee ci kanam suñu borom man képp Ahmadu maa sañ na ñokket na suñu borom loo ma digal def naa musuma la def loo may tere jéggalal jaam daan na sëñ ma Demba Kebe mu ne ko Mbàkke mu ne ko am sëriñ bu mat sëriñ moo xam la nga xam la jar mu xam la nga xam ko jar na lu ne sëñ Demba ne ko alhamdulillah Mbàkke bañ la amee xam la nga xam mu ne ko Demba Kebe mbooleem ku ma yaakaar bu seen ruu yi wàccandoo woon sama borom di taxañ dénd bi lu mu gaaw gaaw dinaa leen woon seen kër yi àjjana duñ màggante sëñ Demba ne ko Mbàkke den nar ne fa daal di yuuxu sëñ bi ne ko yëkkantu ma ko dama fa fekk moo tax baaxam gii nañ koy waxtaane te di ko dund te di ko yëg te di ko dund te di ko yëg fi nga néewul nag ku fa néewul day jàpp ne néewoo fenn waaye ki fi ne moom na xam fi mu nekk ak li muy dund ak lam jàpp ci Serigne Touba sëñ Touba lu ko gën a wóor gën ko leer baa lu ko jege baa lu mel ni moom amul li sëñ Bay Jaxate naan alhamdulillahi nun am nañ Serigne bu nu doy bu nuy fegal lépp lëf loo xam ne bëggunu ko moo sedd ab xol te dal am xel te buuri gëtit te doy Serigne sépp ak yëfari kenn yëbul rumbulement bi mën naa am de waaye kenn yëbul daam te loolu daana ko waxal boppam am na bis ci njaareem benn gendarme benn soldat indi ab xaj ci kanam sëñ bi muy cëppi-cëppi mu dàq noppiloo ko commandant bi dalloo ko xaj bi dalul sëñ bi fitasu ko mu jël bopp bi dugal ko ci biir tànk yi na nërëm mu ne ko maa ko yar dalloo naa ko dalut sëñ bi ne ko Ahmadu dul yàlla bind ko ragal doomu aadama képp ku nu ngeme de te nuróo gi bind ko waral nuróo gi bind rek moo ko waral kon liñ jàpp nañ ko jàpp di jàng xaside yi di kañ sëñ Tuuba te di ko liggéeyal te xam ne lu fi nit ñu baax ñu amoon loolu leen ko mayoon jataay bii nu toog tey sëñ daam mii toog fi doyoon na ci wut ngërëm te xam ne sëñ Tuuba ko yor te ca laa jeexale mooy nga xam ne ku mel ni maam Cheikh Issa Diène rek doy na ci misaal daana wax ne li ma xam ci alxuraan ak tabax dana funux ndax kenn du ma ko laaj li ma ci xam te lu ko sëñ Tuuba nee na egg naa ci sama kër gi mënutumaa yëkkati xalima lu ma laal mu ne bul fàtte Issa Diène te lu ko waraloon mooy di jëfal sëñ bi ak toog di ko kañ di wax bu baaxam loola nag dem na ba lu waay di wut am nga ko am na xam-xam am na koom sëñ maam Mor Kayre mu baax ma ba mu koy tagg dana xat xusta ilman wa gunman summa maarifatan yow am nga xam nga te daawoo jayoo ko jayu te loolu sañ-sañ boobu maamoon jëfa koy maye kon lii nu jàpp nañ ko jàpp waxuma la ñene ca bitti di alerté ko diingat waaye biir yoon wi képp am na fa ñuy wet waaye nun buñ faale de gis nga murit day am fulla boo waxee dara dama maa koy nettali gars yi bi ma nee fi budloon sëñ Tuubaa du ma jàng alxuraan gars yi génn ci vidéo subhanallah nanga xam nga man dama lay bàyyi ba nga tàngal ba noppi ma déglu rek subhanallah déggal li gànnaar ba noppi ma génnaat na leen dama ne woon budloon sëñ Tuubaa du ma jàng alxuraan da leen a déranger budloon sëñ Tuubaa du ma gëm yàlla xam nga yàlla moom moo gën a kawe alxuraan gëm ko laa du def man sëñ Tuubaa ma tax ak gëm yàlla gis nga caaxaan yi nañ ko bàyyi nit buy gëm day gëm buy jàpp day jàpp buy bàyyi lii mu kañ rasul ba ngeen toogee fi ba léegi la tàmbalee ci Madinatul Munawwara ba fii nu toog xamoo leen fi ku wax Rasulullah lu toll ni mu ko wax xamoo leen fi ku kañe boromam lu toll ni mu ko kañe te dañuy complexé waaye bu ma saa am jàqare ba tiitaange ci sëñ Tuubaa la ñuy ñëw ana Nuurul Wilaayati mi ngi fi Omarul Kurdi famille royaume bii ku fa mas a nekkal diine di wax ñu faat la ba ñu amee jafe-jafe ca gaaña dañoo jaaxle ne dégg nañ waliyu yàlla wu mag wu nekk njaareem mu ñu Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul nañ tànn délégation ñun Makka ak Madina yónnee ko njaareem bu ñu demee mu ñaan ndax bu ñaanee yàlla nungu keroog bi ñu ñëw xasida gi ani nuurul wilayati satihul burhan yahzalaha mutanawir azan fanzuluhu mutajalliyan fi wacci man jalla sawad al jahl fi sulan zaka al imam cheikh ahmadou man gada mutarabbiyan bilhamdi wa shukran cheikh tariqati wal haqiqati wal huda hadi wa rabbil haqqi wal imani kañ yi ñu ko kañ ñaax ko keneen ko waxoon sa maam foo tollu affiché ko waaye ila nabiyin rasul xad jaa nabi huda ak man sakka la yantahi madinatu munawwara suun hamaha du baqain sawara ay wa jeex ñaata xasida la wax muhammadu allahu muhammadul muqaddim muhammadul shafia muhammadul maxdum muhammadul nangam al akram muhammadul nangam bu bindutoon dara te yem ci gis bu ak mawaahibu ak muqaddamat doy na sëkk lim ci kañ rasulullaay kenn waxu ko
te mbind mi dafay defar te dafa teel a wane defar tuwasilu aqlaami ila llahi aabidan bila xalwatin wallahu abgha kama aghna bu njëkk da ngay naweti bay ñetti at ngir turu yàlla mu ne la turu yi ma lay jox kat bu dee say jëkk jiisu am na fu muy dox wala say jëkk siisu am na fu muy dox maratibul xam sa kimiyaawu saada nga xam ne commencé na góorgóorlu ba xam kam shakhs sun taxi sun da ngay tëb te léegi da nga koy rusa wax ngir daa ma ko gën a gaaw te moom la gaa ñi daan fudde ak a ñoddee ku ko xam di mus dara ñuy tudde ko siru taqwa gaa yi di ci doxal nga ne ndongu sa kër te doo génn ñii la xalqu samaawaati wal ardi akbar min xalqi naas wal aksara laa ya'lamuun ñu di ko dóor doo génn di mus am na yu gën a gaaw yooyu yëpp léegi nag tuwasilu aqlaami ilallah sëñ Tuubaa ne yaqudul manaafi al budaani xatti bila adan min abdaani mboolem njariñ ñi ne ci réew yi les pays occidentaux des na ko sëf ci conteneur rek njariñ seeni borom indi ko bila abdan ñëpp di ñëw bila adan tey lor du ci nekk bu dee maqaamam góor yàlla moo bëgg a yéeg nag jazaba lil xott maqaamaat rijal wali tawa sayra rijali wal majaal maqaamay góor yàlla yi sayra rijali wal majaal moo tax ñaata nit nga xamoon ñu ne ci leneen ñaata nga xamoon ñu ne ci leneen xat xuttali bil alli fil maqfiyi naylal maqaamaati al ula bi tayyi bokk yi ndokkee noonu rek moo tax nañ ci karaayis rek gën cee rokkosu gën cee sakk maa ngi leen di balwaq léegi nag na ngeen ma jéggal dafa am lu ma bëgg bal leen maq billaahi du seen xol sedd na ci waxtaan wi addi maam Cheikh Issa Diène lay laaj billaahi na ngeen ma ci dimbale rek ku ne fas ca gën a bëgg sëñ Tuubaa ngërëm moom sëñ bi laa ko bëgg a jox sa yoon nekku ci yuusu sama addi boppa suñu kilifa laa koy laajal sa yoon nañ ma ko dimbale rek te ku ne fas ci na ngeen ci fas sëñ bi yàgg fi ci boppam mu jiitu ci waaw sëñ yuusu téyel ma ana maam Cheikh Issa Diène Diop Mouride Sadikh jërëjëf Mouride ak sa yaaram jëmbal nga jataay bi na fi Seex Muntaxa yàgg amiin jëmbal nga jekku màggal jekku ndigal jubak ngëneel sëñ Modou Mbaye noo ngi leen di sant luñ lu baax rek nañ ca nekk di Mbaarum Xasida TV nekkal ko chaîne Cheikhul Khadim ci xasida yi mu def liggéey bi waaye xasida yi nag mooy liggéey bi moo jiitu ci liggéey bi mu jiitu ci liggéey bi bu doon xare ña nga xam ne ñoo jiitu la kon jàngi xati fonk këti xasida yi xam xati xasida yi bëgg këti xasida yi liggéey këti xasida yi kon ñooy jiitu ca kanam xasida yi mooy sëñ bi buñ ko xamee ak buñ ko xamul